salaamaaleykum dalee na jàmm Sud de Dakar lamb dafa nekk sport boo xamante ne dafa bokk ci culture Sénégal yàgg nañ ci am ay champion ku mel ni Yékini Tyson Balla Gaye et tant d'autres te noor yu mag nag jamono jii nii arrêté nañ seen carrière génération bu bees bi mu jël lenge yi waaye dafa am loo xamante ne de plus en plus ñoo ngi koy séddoo mooy wàllum violence bi nag ñu koy gis muy matérialisé à travers li ñuy wax simol ñu dëkk ci banlieue bi wala ci quartier populaire yi de manière générale xam la ñu simol parce que ñoom simol lañ ko tuddee agression à masse doon gàngoor di këf di sàcc di jamaak lu ne nga def après combat bi la même chose voici quelques extraits vidéo yoo xamante ne daf leen li woon ampleur dégâts yi nekk ci simol leen dem seetaan loolu te ñëw. comme li ngeen ko gisee mbir mi dafa nekk mbir mu doy waar te la plupart ñuy def lii ay xale yu ndaw leen ñoom daal ku ñu jékku daal lañ lay agressé nangu li ngay wax comme ni nga ko gisee si xale bu jigéen bi nii waa ji hésité wul benn yoon di foxati saakut xale bu jigéen bi si beneen caméra de surveillance bi dañuy gis ne waa ji moom nekk na en alerte parce que gis na gars yi di ñëw looloo waral gaaw mu jël téléphone am daal di koy sànni pour jëm koo rawale loolu nag lu tax mu am ampleur bi bu am tey te buñ ci dugal dina ëpp ampleur parce que bàyyil bi la parce que ñëpp xam nañu Simon vidéo yi même avant bii da doon circuler ay nit mi agressé en masse boo duggee ci internet bi di nga gis ay image mais doo dégg ñu ne la kii dafa lii ci image bi jàpp nañ ko teg ko ci yoon kon impunité boobu moo waral lii di am ampleur bu muy am te jeexagul buñ ci dugul gëm naa ne li xaw jour combat bi am na ay vidéo yu circulé parce que aussi nit mënuñu koo filmer muy def naka sudul noonu te dara du ko ci fekk amaan moo tax vidéo yi jotu nañ ne war nañ koo exploiter nit ci identifier ñuy def naka solul noonu ñu fekk leen seen kër jàpp leen yóbbu exposer leen daal di leen sanctionner te lii sax bu jaree ñu gën a dëgëral loi yi ñu dëgëral ko parce que fu mu jëm xamuñu ko bu muy tàmbali lu ndaw la woon gis nañ fu mu yegg te jeexagul kon les autorités doivent être fermes ak lii lu tubaab di wax la peur doit changer de camp parce que Sénégal bëccëg ndara kàmb à visage découvert ay nit di jëfil nii dara du leen ci fekk mbir mi nag mooy lii lu ngeen laaj seen xalaat à travers les commentaires bu leen fàttee abonné ngeen partager vidéo bi fekki ne apprécié ngeen s'il sont ñu waxante ba beneen Sud de Dakar